Ibnu Baye Fallou BCMAD Khalifa Baye Cheikh Mamour Insa yo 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 te jamono ma tay ne bépp ndaw sopp banaxu bakkanam bu rek ay war a fam teg ci jóge ndigalu waajur danga ko laaj ci bépp keppaar ba mu si ba wër ko nomba fi ci dunya ak lu ko seq seen mel la dam na coow naw moo tax xale bu ci mas du fase takkaay witalu wetaay da nga si ba jum jax le ndaxte da nga suub si ba ngeen ndaw roy ci jikko caay caay ba fat sa xaw sa gàllaaj man naa waa góor daw nga sa fag mar wa fakkastal lu dikk na gannaaw tas mu tas nga dëkke jaxle wax maa na jata bàkkoo sama doomu yaay fanaan àll fa ju tërgël dama la jàggal lu lay jëmale kanam te moytu lu lay galgal ndaxte fukki at ak juróom boo si tolloo war nga matu mataay xippi xamee sa warugar sama maam daan na wax naan lu waay def boppam yo deretu dox do mooy mbagg borom Baye Cheikh Mamour Insa yo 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 Allah ay Khalifa kay tàggal ñu sunu waaji bëgg Baye Cheikh Mamour Insa Diop time is BCMAD Allah musulu si saaye iblisi ne bismillah ma daldi dellu wayi waaye taalib si rasulillah kooku bëgg bàyyi ña si tabar fakala mashallah yàlla bu ñu dañ si muxtasimi nabi xablillah nga rafet doxalin na bëri fulla fayda ak dignité te yaa set jëfin ba borom fayda fulla nga jiite sa dundin see makama see teranga lépp nga mérité si jubin si yorin si di barxaama yaa ko hérité séddale naa sottu xut bu air terre mer zaman say jagle xotti yaatu super extraordinaire keman yaa yaamale sa njaboot yu yaru te fier leer kontaan duñ bokkale ñoo boot siru clair cher doon nana amuñu safa ya xanaa doore di la liggéeyal la dëggu ba ñana ya lu ñu yore jox la ko ñu këla ñu jaayu ba seeya ku du te du encaissé xewal la takku di la waye ya te kase doon sa géwal man chaque instant si sa barke laay dunde ba Mamour Insa di la bëgg saa yu ne sa nguma faasa ku la jege du cuune ba Mamour Insa di la bëgg si lu ne jamono bi yaay borom ñi xadratu ilallah mu bi benn morom yaa dëgg xalilullah yaa bañ a si meloom yaa doonu taramba si jikkoom ak kàddoom yaa doonu yaramba Mamour Insa mo bëgg Barhama Mamour Insa mo dëgg Barhama Baye Cheikh Mamour Insa yo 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 alhamdulillah jërëjëf Baye Cheikh Mamour Insa Jóoba juba bëgg Baye time is BCMAD